الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mbooloo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu jullit ak moroom di leen sant ci daje bi ñu fi daje fas yéene waxtaanu diine lillahi wa rasulihi waxtaanu lislaam bi nga xam ne moom la ñu bokk di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ma ñaan waxtaan wi ñu tànn seen sujet mu di tasawuf wa Cheikh Ahmadou Bamba maanaam tasawuf ak Serigne Touba tasawuf xam ngeen ne nekkul lu jege xeli ñépp nekkul loo xam ne mën nañ koo daldi waxtaane nit jóge fee rek ak si daldi koy dégg nañu ko waxe ndax lu xaw làqu la lu jafe la lu néew la itam rawatina jamono bi nu nekk kon bala ñuy waxtaane tasawuf dana am lu ñuy wax tamhid maanaam introduction tàmbali boo xam ne day leeral li muy bëgg a wax ba ku ci xamul woon dara bu ñu ko waxee nga mën a am loo ci dégg xam nga ni tasawuf ku wax tasawuf wax nga diine kon kenn du waxtaane tasawuf te waxtaane woo diine faw nga wax tasawuf nan la demee ci diine moo ciy lan fu mu jóge ak fu mu jëm lu muy jëriñ lan ko tax a jóg lan la ci nit mën a jële lu tax mu nekk ci kon bu dee loolu te nu gis ne diine ñetti xaaj la bu nu neexee ñu ne al iman wal islam wal ihsan bu nu neexee bu nu dee wax xamu fànn yooyu nu ne tawxid fiq tasawuf limaan mooy gëm jullit bu ne li njëkk a war ci moom mooy wéral gëmam nan la gëm di wére loolu lañ tuddee tawxid xam nañ ne téere yi dañoo jàngale tawxid lépp li nga xam ne mooy melowu yàlla melowoo doomu aadama war ko xam li jomb ci moom li dagan ci moom li war ci moom ak nin ko war a fase yonentam yi lan moo jaadu ci ñoom lan moo war ci ñoom lan moo xaraam ci ñoom nu jàppal leen ko malaayikaam yi noonu bu nu xamee loolu ba sunu gëm wér nu dem nag ci li ñuy wax fiq moo di atte sharia xam nañ ne iman day maanaam gëm neenu i'tiqadun bil qalbi wa qawlun bil lisaani wa amalun bil jawaarixi dañ koy war a fas ci sunu xol ni yàlla bëggee nu fase ko ni wax ko ci sunu lamiñ ba ñu déggal nu ko nu jëfe ko sunuy cër loolu moo dajale tawxid ak fiq tasawuf ñëwagul xam nañu ne borom téere yi lim nañu fukk yoo xam ne jullit bi balay ngëmam a mat mu gëm fukk yooyu ne ñu dana war na dogu ci amuk yàlla buur la boo xam ne kenn sàkku ko sàkkul boppam te jekkiwul jekki am tàmbalewul fenn naka jekk fi la ko fekkoon du lott ci dara lu ko sob dong ngay daw ci nguur gi moom doo nga bind asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar arasa kursi yi lépp lu ñu bind moom moo ko fi def te kenn dimbalewu ko kenn fekku ko ca coobaram dong mooy daw ci jaam ñi nga daal di gëm ne am na téere yu mu wàcce ci jaam ñi mu di leen xamal seen diine ngir ñu mucc ëllëg faaw nga gëm téere yooyu seenug am faaw nga gëm ne yónni na ay jaam ci nit ñi mu yónni leen ci nit ñi ak jinne yi ñooñu am na lu war ci ñoom ak lu jaadu ak lu warul waxoon nañ ko am na ay malaayika it yoo xam ne ay jaamam lañu yu sell yu mu bind ci leeru kese duñu moy mukk yàlla duñu lekk duñu naan duñu sëy amuñu bànneex duñu mer seen tabia maanaam seen nature mooy sellal yàlla ak jaamu ko ak wéy ci ndigalam laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yumaruun gëm ne dañuy dekki bis ba nga xam ne moom la yàlla digte wax ko ci alquran jaam ñëpp dañuy dekki gëm dogal bi lépp lu am yàllaa ko dogal amul benn pepp sarra wala fepp suuf wuy randu jóge ci palaasam lu néew néew te du yàlla la soob mu nam ma ko dogal ko
gëm ne am na balance yoo xam ne ak nu mu mën a demee rek lu ñuy peese jëfi jaam ñi ëllëg la ci bis bu màgg boobale. am na pom bu ñu tuddee siraat jaam ñi daañu ko jéggi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na mbalka mu tedd moo xam ne xeetam wi daañu ca naan ëllëg ku ca naan dootoo marati mukk ba abada. àjjana am na ak safara fukk yooyu mooy tawxiid. teewul nag sax nit ki bu ko fasee ni ñu ko wax xam ne yooyu yëpp am na daan nangu imaanam ne jullit la duñ ko mun sañu ko excommunier maanaam sañu ko génne ci biir communauté musulmane bi. waaye nag li ñuy wax tabbi maanaam bidaangu fu ci kaw na mu fasee yooyu. bu fekkee ne nag nit ki dafa gëm yooyu te booliwu ci benn bidaa ni ki secte yi ñu tuddee dissidente yu demee ni ki mu'taziluna yi wala yu demee ni rawafid yi wala qadariyuna yi wala yenn chia yi dañ naan kii bokk na ci ahlu sunnati maanaam pas-pasam rafet na wér na te amuñu dara luñ ca sikk. waaye xam nañ ne loolu doyul pour doomu aadama bi mucc ndax bu gëmee ba noppi dafa war a jëf gëm nga gëm ci xolam wax ko ci làmmiñam doyul. waaye xamuk loolu la ñuy tuddee tawxiid bu fekkee ne nag dikk na xamle boppam tudd loolu ba ñu dégg ko mu nangu at yëpp di jaar ci kawam bokk ci communauté bi boobu la soog a def l'islam lii man la amoon léegi am na l'islam. l'islam moo di fiq moo ko atte mooy sharia lan la lépp loo xam ne rot na ci làmmiñu ki nga xam ne moo fi indi sharia mu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga gëmee ko noonu mu ko waxee. fiq nag mooy atte muamalaat yi ak ibadat yi muamalaat yi mooy jëflante doomu aadama yi bokk nekk ci kaw suuf seen diggante di ko atte diggante nañu war a jaayante nañu war a jëndante nañu war a defee ay contrat nañu war a atte ay société nañu war a séye nañu war a dëkke loolu yépp ba ci ibadat yi nga xam ne mooy na nga war a jaamoo na nga war a woore na nga war a jullee na nga war a joxe asaka na nga war a génnee muurum koor mooy ibadat yi. xam-xam bi nga xam ne moo traité ñaar yooyu muamalaat ak ibadat ñoom la ñu tuddee fiqh mooy l'islam. kon l'islam ak iman am nag wuute alquran wax na ci suratul Najm qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. sàmm si dañu ne gëm nañu ne leen gëmu leen kay da ngeen a nekk ci biir jullit ñi rek atte yi di daw ci seen kaw ngeen nangu ne jullit ngeen. xam-xam boobu ñu tuddee fiqh bi nga xam ne mooy yéwénal jëf yi ku ko xamul say jëf du mën a rafet. loolu moo tax ni mu lay jàngalee na ngay jëfanteeg sa moroom doomu aadama jàngam la na ngay jaamoo sa boroom foofu rek la yem. kon du li nga xam ne mooy amee muccub jaam bi dëgg-dëgg ndax nit ki mën nay julli di woor di def li julli bi ñuy def lépp te du dëgg ci moom. ndax xam-xamu fiq nit koo xam ne adduna rek la bëgg mën na koo jàng ba xam ko benn ngir dafa bëgg daraja wala dafa bëgg place dafa bëgg di àtte wala muy ubbee amaana sax bu mu wowalee xol ki nga xam ne ci la gàttañ du xam-xamu fiq rek ci la yem. bu fekkee ne nekkul koo xam ne dafa fab àllaaxiraam teg ko ci kaw addunaam di ko xalaat fu mu toll. borom xam-xam boobu nga xam ne xam na fiq te soxla woowul tasawuf xam-xam bi mën na koo jëmee ci werante rek ak dàggee mën na koy puukarewoo mën na ci rëy rëylu ci kaw jaami yàlla yi amaan sax mu defee ne loolu mu xam rek ay xam-xam beneen xam-xam nekku fu bu ko defee ak perte la koy dikkal ëllëg ndax sharia ci boppam dañ koo tabax ci kaw taxfiif ak yusr. ci saaba yi seen jamono bi ñu fi nekkee buñ ma seenee diw day ku xam diine la mooy ki nga xam ne ni ko sallallahu alayhi wasallam indee diine ji muy tawxiid fiq tasawuf lépp ci nekk moom lañ daan wax ku xam diine. bi nga xamee ne dem nañ nag ba xam-xam yooyu bari nit ñi jàng ko torop kenn nit rek féetewoo lépp di ko jàng dana bari ci moom ñu dal di séddalikoo def li ñuy wax taxassus maanaam rek ñii féetewoo jàng tawxiid rek ñii féetewoo jàng fiq ñii féetewoo jàng tasawuf. loolu moo tax ñenn ñi nga xam ne fiq rek lañ xam jàpp ne ñoom li ñu xam mooy xam-xam bi dong. doy na la rek
pour nga xam diggante fiq ak tasawuf nga jàpp julli tey wala jaamu yàlla gu mu doon fiq daf naan la boo fabee ndox moo xam ne dara soppikuwul ci moom du meloom du xetam du cafkaam nga jàppe ko jublu penku kabbar suturaal sa awra béréb bi nga nekk laab li nga sol laab nga jàng Faatiha ak saar rukkoo ba def ñetti rakka muy timis wala ñaar rakka muy suba wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee def nga li la waroon kenn amatul lu mu lay wax tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaaleeg yàlla la li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi ngay jàpp lu tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniye moo leen ko mën a tekkee ci wolof moo di xanaa daal barke wala ngërëm yërmande yàlla wala ngërëmam wala leeram boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase dana disposé sa xol dana mën a tax leeru yàlla mën a dugg ci xol bi boo taxawee jublu penku kaaba gi nga jublu moo représenté yàlla ci kaw suuf ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ci julli bi nga kàbbaree woon nga ne dangaa signé ak yàlla contrat diggante bi ba ngay sëlmalu moomatoo fu dara loo fu def sàcc nga ci julli fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jàmbur ci biir julli ngeen di julli xaalisam wa da nga for ko it gannaaw jëfuloo jëf yu bari walbati koo woon gannaaw penku sa julli wér na boo xooloon loo araam it sa julli wér na lépp loo mën a def te sa julli wér na tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale fépp fi sa xel génne ci yàlla wala mu génn ci li ngay def rek béréb booba duñ la ko fay ndax neen la kon bi nga xamee ne armal nga yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla yaa ngi déeyaaleeg moom alxuraan ji ngay jàng wax yàlla moo ko njëkk a jàng nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege taxawaay bi ngay taxaw yaa ngi ci fas toroxlu bi nga rukkoo lunk gi nga lunk da nga lunk ci kanamu màggu yàlla gi pour wane ne yow nangul nga yàlla léppam sag njaam mat na te mooy sa borom moom la foofu toroxlu googu nga fiy fas dafay laabal sa xol am na lu muy jëf ci sa xol boo sujjootee itam li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ab jéem ci suuf ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam bi nga ko këppee ci suuf si ngay dëgg wane nga ne wàcc nga wane nga ne yaa ngi toroxlu wane nga ne yàlla kat maa ngi lay jox sa xaq kenn na ma ko mëne sharia moo lay xamal ne la hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu sangu ci juróom yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróom yoon ndax dana dese tilim ñu ne ko déedéet yow yonentu yàlla bi mu ne leen noonu la julli juróom demee day laabal xol ki muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu defe ko nañ ko sante waaye du ki nga xam ne bu koy def aada ji mu ko aada woo tàmm rek day kabar xelam di dem ci yeneen ba muy sëlmal kooku bu ko borom fiq yi nee sa julli wér na it waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul ndax julli dafa war a indi ragal yàlla kon bu nu bëggee song tasawuf war na noo wax jullit dëgg na muy demee al muminul xaq jullit dëgg melow mu war a melowoo ba mu jàngee tawxiid jàng fiq ba noppi balay soobu tasawuf na fekk ne moom du jëfandikoo lu dul lu dagan lekkam na dagan li muy sol na dagan fi mu dëkk nay lu ko lew fi muy tëdd nay lu ko lew bu mu dugg ci dara lu ko lewul bu mu ko def ci biiram bu mu ko wax ci lamiñam bu ko defee sëyam itam na fexe ba muy sëy boo xam ne bii yoon nangu na ko muy lu tegu ci yoon loolu bala ko mën day nit koo xam ne dafa muñ ak muñam dafa mat ndax lislaam lim nu njëkk a sant muña ci jiitu sallallahu taala alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful imaani mooy genn wàllu ngëm muñ nag nit ki du ko def rek ci lu metti wala lu naqari ni mu ko waree ci lu metti ware ko ci naqari lu naqari ware ko ci ñàkk noonu la ko waree ci bu nekkee ci xéewal ndax ni ngay muñee ci xéewal mooy lu xéewal gi bari bari doo bew da nga ko sant na nga ko war a sante du la tax a rëy du la tax a puuk réew ci kaw kenn da ngay wàcc ba fa nga xam ne mooy sa place nga yem fa muñ laaj na julli ci boppam maanaam laaj na muñ asaka laaj na muñ koor laaj na muñ aj noonu naafil la noonu jihaar noonu beru noonu ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foo fi xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci yàlla béréb booba du fa am dara kenn du ko fa fay kon faw am na waajtaay mu war a waajoo ba lay dugg ci julli gi te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant loolu dañ ko waxtaane bala nuy dugg ci tasawuf ndax nit ki muñ mooy mën a tax mu sàmmoonteeg jaamu yàlla yi ba am seen mbóot yi yàlla def ci biir képp koo xam ne yëg nga ci sa xol
ne am nga sa xol am nag doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko waajtaay wi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal sallallahu taala wa sallam génn na jëm ca jàkka ja ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñu wax Usmaan ibnu Talha man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waajooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala ka nga xam ne Usmaan ibnu Talha laa wax wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga loolu moo tax wala fi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem gannaaw julli kon déeyaaleeg yàlla la laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi alaa'iq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli mu des nag wasaawisu seytaane maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tërën lañ la ci sa buntu bàmmeel war ngay bàyyi xel ci laaj ko bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi war ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam yàlla loolu moo tax yonent bi ne nit day dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi duñ ko bindal sax kaaru julli gi duñ ko bindal sax di ko wax di wéy di wàññi ba nga xam ne na wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am naka noonu asaka mu ñëw tax nit génne ko ne ñu alal shaqiqu rooxi dafa sax ci roox lii tax nit ki génne ko gëm yàlla dëgg lay doon waaye bu xamee ne day laabal li des ci alalam day laabal xolam te ngërëmal yàlla la ciy wut dana am muñ googu nga xam ne mooy tax mu mën a génne asaka doomu aadama bëgg la te bérébam ci nit mooy xol ku nekk xam na ne xol mooy bëgg liimaan maanaam ngëm itam fii bérébam ci nit mooy xol ñaar bu ñu bokkee lenn di ko xëccoo te mooy alal wala bëgg àdduna muy xëccoo xol mook ngëm la ëpp doole rek mooy wat bi sallallahu taala wa sallam ne raaytu abdurahman ibnu awfin yadxulul jannata habwan gis naa saaba bu ñuy wax abdurahman ibnu awf muy raam di dugg àjjana xolamaa yi duñ ko firee moo di dañ ne abdurahman ibnu awf ku bari woon alal la dafa bari woon alal lool waaye ngëmam itam ku réyoon ngëm la ku sonn ci lislaam la ku toppoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la te li ma waxoon nag ne alal xol mooy saxuwaayam ngëm itam xol mooy saxuwaayam bi nga xamee ne ngëmu Seydina Abdurahmaan ibn Awf boobu mi ngi koy xëcc jëmee àjjana alal ji di ko xëcc di delloo si àdduna waaye ngëmam moo gën a foor neexaayu alal bi ci xolam ba tax na mi ngi koy xëcc jëmee àjjana waaye fu gën a foor gi mu ko gën a foor teewul mu di ko delloo si ba ab demam yéexe ne kuy raam aw muy raam di dugg àjjana kon nit ki bu fekkente ne xam na ne xelkat moom alalam ji muy génne lu ko yàlla sant la te sañu koo bañ te bu ko deful loram la bu ko defee it njëriñam la ëllëg te fam koy jëriñee foofa la njëriñ di neexe kon ngëmam googu dana ko dimbali ci mu def war-waru yàlla boobu naka noonu koor nit ki bu wooree te li mu bëgg lépp mu di ko gis man koo muñ doo nga ko koy may moo tax yonent bi ne as-sabru nisful imaani kon jullit war na yéene yiw fu mu toll di ko yéene ñëpp war nay digle lu baax di tere lu bon fu mu toll ndax képp koo xam ne nee ñu bëgg ngaa xam fan nga toll yàlla na nga seet sa xol fan la ca yàlla toll gannaaw képp ci nun ku ci nekk sàmm nga boo xam ne daañu la laaj ëllëg li nga doon sàmm te daañu la laaj ñi nga dëkkaale loon ca àdduna xaqi dëkkaale ndax sàmm nga ko ba mat wala déet daañu la laaj sa xaqi doom ndax am na yoo xam ne doom ak waajur daañu ko layoo ëllëg daañu la laaj say jege ñaale ndax na nga leen waroon a taxawoo la nga leen mënal defal nga leen ko ba ci jàmbur ñi nga xam ne ay julli la ñu ne yow loolu moo tax yàlla ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa gaañi nga xam ne jihaar nañu ci nun yàlla daanu leen jaarale sunu yoon dina man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan képp ku ragal yàlla na nga ko war a ragale suñu borom dana la ubbil bunt dana la musal ci sikk yi ak lënt yi kon faw jaam bi war nay fàttali ko dee ngir mu nekk dëgg-dëgg jullit wala na ragal boromam xam ne dee ngi ci kanamam te mënu ko jéggi mënu ko teggi fu mu wëlbati ko rek dana ci daanu suuf biir suuf mooy sax waayam na xam ne xel la ay sax rek ñoo koy wéttali ci bàmmeelam na xam ne ñaari malaayika yooyu raglu yooyu ñuy wax munkar ak nakiir ñooy ñam fay toogaaleel te seenu melo na la ko yàlla nëbb na ko wóor ne léegi foofu mu tëdd rendez-vous bi maanaam fa muy kañ la jógati mooy saa yomal xiyaam rek te boobaa bu fa jógee ñaari kër rek a am benn mu dem àjjana wala mu dem safara
te na ko wóor ne lépp loo xam ne luy ñëw la rek lu jege la loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti ki am xel dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne toroxal na ba kanam te xeex ay bànnee xam ba wuute ñoom te jëf ngir la nekk ca gannaaw dee moo tax suñu borom bi ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi ghaflatin mu'riduna bis bi ñuy xisaab nit ñi mi ngi gën a jege rek waaye nit ñi di gën a sàggan rek di ko gën a wan gannaaw adduna nag géej la ñu bari lap nañ ci te ku ci lap booba tuul dootoo dellu si waat ndax lap ci adduna day sàggan loo xol sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxirsu wa tuulul amal doomu aadama lu mu màggat lu mu yàgg ci adduna am na ñaari jikko ñoo xam ne du tàggu mukk moom lay màggataale moo di xër ak mébét mu gudd nee na walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan doomu aadama ku xër la bu fekkoon ne nit am na ñaari xur ñu feesalal ko dell ak wurus faw xelam dem ci weneen xur bu ko ñetteel nee na biiru doomu aadama daal suuf rek ko mën a jomp nee na min annaasi man yamuutu nisfuhu wala yanzajru nisfuhu al-aaxar am na ci nit ñi ñoo xam ne raw nañu raw koo xam ne bu seen genn wàll deewoon ba dee koy itam genn wàll gi ci def du tax ñu jàjj mukk dellu si dañuy wéy rek waaye képp koo xam ne sib nga dajeeg yàlla ëllëg yàlla sib na dajeeg yow ëllëg te adduna moom la yàlla gën a wayafal ci magum yoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay dox benn bis ay saaba ànd ak moom mu dem ba fekk xar mu dee ñu sànni ko mu nëpp ba kenn mënu koo jege mu ne xam naa xar mii day seen borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk koo soxla moo tax ñu sànni ko fii mu ne day ni suñu borom soxlaa dee adduna moo raw ni ñu soxlaa dee seen xar mii waaw nenu adduna ba nga xamee ne dañ koo peese ak laafum yoo ma wat ko fa yàlla bu fekkonte ne yem naag moom rek kon yéefar du ci mos benn góox waaye bu fekkee ne nit ki loolu lépp mi ngi koy xalaat dana ko dimbali ci mu jëf yi ko yàlla sant ndax mu mën koo rafetal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana xañ nit adduna bu yemal xiyaamee bu koy fay ne ko adduna ji kat li ma la ko xañee woon démb du dara lu dul fonk gi ma la fonk rek ak doyadil gi ma doyadil adduna moo tax ma ëppale la ko na doomu aadama bi bu fekkee ne bëgg naa nekk jullit bu ragal yàlla na xelam di xalal dem ci sukuraat dee ak xar-xarle na xelam di dem ci waxtu wi nga xamee ne yaramam soppiku na ba métti yi tasaaroo ci cëram yépp te benn cër rek bu dee métti xañ ko jàmm waxtu woo xamee ne nag rawatina cëram yépp métti yi làmb na ko biir ak bitti ba ñaari nag yi bëtam yooyu bokkiku jëm kaw tuñam yooyu la gàtt lamiñam wi wogu ci biir gémmiñam ba cëram yooyu yépp commencé dee ba ñaari tànkam ñi di sedd ba muy àgg ci putam mi foofu ay mbóot am na fi ak i secret yoo xam ne suñu borom dong nga ko xam ci waxtu woowu la ñuy ub buntu tuub bu waa ji tuubatee kenn dootu ko nangu innama tawbatu lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin ulaika yatubu alayhim wa kana alayhim wa laysa tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at hatta idha adra ahadahum al-mawt qala inni tubtu lana wala allazina yamutuna hum kuffarun alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon gannaaw gi mu jàjju dellu siwaat la ko yàlla may waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee taxaw na mu soog ne léegi tuub naa loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam lu mu tuubati léegi desatu ko nangu ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si mu ne bu laaj mukk wextanu dee bu laaj mukk tiisu dee ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal dafa daan ñaan suñu borom di ko waya falal wextanu dee ak tiisu dee jëlee nañ ci alxasan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne ñetti téeméeri jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti mu ne dee gi gën a woyof mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab suwent la ko tubaab di wax moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf am leen ci gannaaw gi mu tëdd tàngaay bi jàpp ko ba graisse gi seeb ba taq ci leen bi ba wow ba ñuul loolu mooy xasaka mooy suwent boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi leen bi càmpoori leen yiy dagg topp ci nee na bu ñuy rocci ruux gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram la nga xam ne moo ci gën a yëg metit noonu lay toppee ruux gi Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fees dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ki ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca bonkal mu am doole ñëb lu ko ni ko bif benn yoon noonu la mel ñu gis ne kon tii si dee ñett yii la benn bu njëkk bi
mooy rocciru boobu ñu wax ñaareel bi mooy janloog malakul mawti lu doy waar la waxtu woo xamee ne jaam bi ne ko jàkk xamatul fu mu nekk xolam sax day bëgg a seey xam ngeen ne xel li jinne sax boo ko gisee tam fas li yéenee saay-saaye doo ko mën a dékku benn sa xel dana réer wala nga dof rawatina nag malaaka mi nga xam ne yàlla daf koo xaroo pour ay noonam rek mu di leen naqaral di leen tiisal dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon lu gën a bari ku ñu wax Dihiyatu al-Kalbi melawam la daan indi waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko yàlla bind dëgg-dëgg te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko yàlla bind dëgg dafa xëm ba mu ximbali ko Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def Seydina Ibrahima alayhi salaam mas na laaj malakul mawti ne ko dama bëgg nga wan ma melaw wi ngay dikkee boo dee rocc ci ruuxu ku texee bi mu ne ko loolu attanoo ko bu ma la ko wanee nga dee mu ne ko man bëgg naa wan ma rek mën naa ko bi mu ko feeñoo bi mu xamee xam ay saa bi mu ximbali ko dafa ne giñ naa ne suñu borom bu amuloon benn mbugal bu muy mbugal ku ko moy lu dul xool la yow mii rek doy na sëkk kon ci mbugal googu la kon ñetti tiis yooyu mooy tiisi dee jullit bu ne war na koy fàttaliku waaye waxtu woo xam ne roogaa ngi rocciku li nit ki njëkk a gis lan lay njëkk a janlool mooy ay jëfam jëf yu baax yi ak yu bon yi jëf yu baax yi dana meloo meloo xam ne daan ko waxtaane jëf yu benn yi dana meloo meloo xam ne gaaw dem dugg safara sax a gën a moo koy gën a jàkkaarloo ñoom ndax ñaaw rek ak tiis ak xasaw ak naqari ak reglu loolu lépp lu ne téere bu nekkoon ci xolam mooyam yooyu yëpp bind nañu ko ci waaye attache terrestre yi ko dott ci adduna bi ba tax na nekkul esprit kese moo tax mënu ko woon a gis bis boobu nag waxtu mu tolloo foofu te suñu borom nekk fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw kañ la ñuy dee kañ la ñuy yeewu xanaa bu ñu dee ndax ruux bi mu duggee ci yaram te yaram di ko dëkk fii ci suuf ñu tabaxe ko ci ban ruux moom bokk ca aalamul malakut di ca leeru yàlla nga xam ne umpalewul dara day xam lépp day nekk fépp kas dami mënee su koo waxtaane bi nga xamee ne ruux dugg na ci daal di nekk ci kaso goo xam ne amul bunt amul volontaire amul fu muy gisee dara booba la fàtte ya mu xamoon ci fu mu dëkkoon démb yépp ba daal di nekk nii nga xam ne noonu la doomu aadama di melee nga xam ne xamul dara ci ëllëg lu ko weesu du ko xam lu ko sori du ko xam loo xam ne miir dox na diggante moom du ko gis waaye waxtu woo xamee ne mu ngi dee ba toll foofu attache yooyu nga xam ne dañ na day janloog adduna bépp day mel ne moom bëti kese dong la bu ko defee jëfam yooyu yëpp mu janloog ñoom jëf yu ñaaw yi mbugal la ci moom na mu koy gisee dana doy waar